ñëwee bés muy bés bu am solo waaye nag di bés bu ma tàmm ci Touba Ca Kanam ndax li ni mel yàgg na fee am te Touba Ca Kanam moo ko doon waral su may lim mën naa sax génn wàllu yoon mën naa dugg ci wàllu santé mën naa dugg ci wàllu assainissement mën naa dugg ci ay domaines yu bare kon nag kàddu yi kàddu cant lay doon ak kàddu ngërëm. sëñ Abdou Lahad Guèye président sànq dafa wax ne moom bu sañoon a wax jërëjëf dina ko wax waaye man Abdou Fatah laay wax Abdou Fatah Guèye waaye man yaakaar naa ne warugar la ci man ma ne jërëjëf Touba Ca Kanam ci turu état du Sénégal ndax bi ngeen sosoo ba léegi yàlla dafa dogal yéen ngi woyofalal yen bi état ci dëkk bu sell bii di Touba loolu nag bu ñu fi nekkoon di ko lim daanaka fii la ñuy fanaan kon jërë ngeen jëf ci liggéey bi nga xamante ni bii état la waroon ci dëkk bi te ngeen gàttandu ko ci loolu nag ñun gëm nañ ne bu ngeen fi nekkutoon xëj na dina gën a diis ci ñun waaye nag li nga xamante ne bii moo ma ci gën a neex te ma koy wax ci kanam seen kilifa sëñ Abibou sëriñ bi saa yu ñu jotee ndigal pour def loo xamante ni bii ci askan wi la jëm yàlla seede na ne bala ñu ko tàmbali ak lu mu ndaw dinañ bind bataaxal yëgal maanaam umpaliwuma ci benn wet sama diggante ak Touba Ca Kanam moo tax lépp loo xamante ni bi dugg nañ ko damay sawar di ci ànd ak ñoom ci tali bii saa yu amaan ay jafe-jafe ak nu mu munta toll daf ma daan jaral ma dagg sama yitte ñëw ànd ak ñoom ba mu saafara loolu nag li tax ma gën koo sawar a def ci fii dama fee xam ni mu meloon ndax ñetti màggal la ngi nii ñetti màggal bu ñu jub day daan bokk ci bëgg-bëgg yi nga xamante ne bii comité d'organisation bi daf koy fësal ne bëgg nañu kat li wër hôpital bii di hôpital Ndamatou ñu defar waaye saa yu ne yàlla daan def ñu dugg màggal gi ba génn ko te loolu duñu ko mën kon nag ren bu ñu dëgmalee màggalu Touba yàlla dogal ngeen amoon yéen a def ko maanaam mu doon loo xamante ni bii dañu ko daan xalaat bi ñu yégee ne yéen seen wàllu bopp am ngeen yéen a def ko boobu lañ cee noppee xalaat xam ne bu ngeen ko sumbee insha allahu rabbi yàlla dina si may ndam lépp lu ngeen sumb fii suñu kanam gis nañ ne yeggali ngeen ko te yeggali ngeen ko ci anam yu gën a rafet kon nag li ñuy wax rek mooy li ngeen mën ren yàlla na ngeen a mën lu ko ëpp déwén lépp loo xamante ni bii et loolu may jël engagement fii yéen a ngi ci jàppalee na ñu ngi ci seen wet seede bu may mujj def nag sëriñ bi mooy man de bi ma fi nekkee ba léegi fàttalikuwuma am ci wàllu liggéey bii lu ñu soxla ci Touba Ca Kanam te mu jaar ci man te ñoom yombaluñu ko muy ci wàllu matériel muy ci wàllu maanaam liggéey dem nañ sax ba ne képp koo xamante ni muy OFOR wala Maawo wala assainissement soxla na ci Touba Ca Kanam mu jàppale ko daf koy jéem di jaarale ci man saa su ne ndax xam nañu relation yi ma am ak ñii muy Abdou Fatah muy Mafari muy Xaadim muy Maam Mbay mii fàttalikuwuma man fu ma leen laajee ñu jàpp ci liggéey bii nga xamante ni bi mooy liggéeyu dëkk bi ñu gàntal ma loolu nag bu ay kilifa yi toogee yoon la ma leeral ko ngeen xam ne suñu diggante bi daal wax dëgg fa yàlla diggante bu rafet la diggante bu mucc ayib ba fii maanaam ñuy waajal màggal gii am na ci sax loo xamante ni pour wax leen rek suñu diggante nu mu rattaxee am na ci mébét bu ñu amoon ñoom ñu waxtaan ci ak man
maa leen kat lii kat bu ma sañoon ñu bàyyi ba màggal gi jeex ñu sóobu ci waaye na ma ko bëggee noonu lan ma ko yombalee donc wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen di sant di rafetlu seen ànd ak ñun vraiment rafetlu nañ ko te itamit yéen jàpp leen ne saa yoo leen gessoo incha allahu rabbi ci li jëm ci dëkk bi bu ngeen gessoo di nga ñu gis seen wet donc loolu laa doon am ci ay kàddu seede rek di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla lépp loo leen sumb ci kanam yàlla mu téye ci kaaf na leen ba ngeen mën koo yeggale incha allahu rabbi